Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk ñu ngi lay nuyu di la ziar di la ndokkel di ñaan borom bi yàlla subhanahu wa ta'ala mu nangul la nangul ñu nangul mboolem jullit. Mbokk mbaa yaa ngi bokk ci kuréel gi nga xam ne biñ xëyee la njëkk a def mooy ubbi alquran di liir seen messageu borom. Mbaa bokkaloo mukk te ña nga xam ne la njëkk a ubbi mooy whatsapp di liir seen messageu morom. Mbokk soo bokkee ci kuréel gu njëkk gi day santal yàlla bu baax te xam ne defal na la tawfiq, yàll na la ca saxal. Soo bokkee ci kuréelu ñaareel gi nag xamal ne yaa ngi tabbi ci mbaali cheytaan yi nga xam ne daf koy mbaalee jaam yi di leen fabbi walis alquranul karim ak tudd borom bi subhanahu wa taala. Mbokk bari waa na ñoo xam ne doon nañu wàcce kaamil ci ñetti fan. WhatsApp tax na mën nañoo toog weer duñu wàcce kaamil. Mbokk mbaa bokkoo ci ñooñu, mbokk mbaa bokkoo ci ñi nga xam ne paas yi tax nañ ñuy paase seen temps yépp ci WhatsApp. Fàtte lii di téere borom bi subhanahu wa taala ak di fàttaliku borom bi fuñ mën tikki toll. Mbokk mbaa bokkoo ci paas yooyu nga xam ne dafay dox diggante minuit ba 8 heures. Ci gàllankoor la diggante sa borom ci déeyu bi nga xam ne war nga koy déeyoog moom ci guddi. Mbokk mbaa paas yooyu taxut julleetoo guddi. Mbokk mbaa toppoo paas yooyu ba waxtu njël nekkatoo ci di toog di jéglu borom bi subhanahu wa taala di ko ñaan di ko laaj sa aajo ci waxtu woowu nga xam ne borom bi subhanahu wa taala daf ciy wàcc ba asamaano juróom ñaar. Naan ana kan moo may ñaan ma may ko, ana kan moo may jéggalu ma jéggal ko, ana kan moo may laaj ma jox ko. Mbaa mbokk toppoo paas yi ba rendez-vous bu mag boobu ak borom bi subhanahu wa taala di la faat. Mbokk mbaa doo topp paas yooyu bay biddanti ba doo julli su ba doo julli fajar. Mbokk war nañoo bokk xoolaat ni ñuy jëfandikoo ci WhatsApp. Bari waana ci ñun koo xam ne mën naa toog ay waxtu nekk ci WhatsApp di liir ay message di bind ay message te 1/10 waxtu booba du xëy mukk daf ko ci téere borom bi subhanahu wa taala di liir messageu borom bi subhanahu wa taala di ko settantal ak ci jële ay mbind. Mbokk yi nañ bokk xam ne téere borom bi subhanahu wa taala ab lettre la boo xam ne daf ñu ko adressé jaarale ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu war a xam la ca nekk, nañ ko war a yittewoo, war a xam la ca nekk moo war a ëpp yitte fuuf bi nga xam ne jox nañ ko réseaux sociaux yi jamono jii. Te xam ne sunuy teranga àdduna ak alaxira yàlla subhanahu wa taala mu ngi ko dëxañ ci téere boobu. Amuñu lenn lu gën a màgg ci kaw suuf waxu borom bi subhanahu wa taala. Mbokk nañ àndaat bu baax, seetluwaat, settantalaat, jàngataat ni nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo réseaux sociaux yi, te delluwaat ci téere borom bi subhanahu wa taala bu baax gën gaa rafetina dellu ndax sunu texe àdduna ak àlaxira ci la nekk. Ñu ngi lay ñaanal ñu yendu jàmm, ñaanal la itam di ñaanal sunu bopp yàlla subhanahu wa taala delloo ñu ci kàddoom gi dellu bu rafet ñu koy jàng di ko settantal ak di ko jëfe. Te lépp mu nangul ñu ko defal ñu ko sun balansu jëf. Yowma la yanfa'u maalun wala banuna illa man ata allaha bi qalbin salim.